Gauche droite. Gauche droite. Gauche droite déplacé. Gauche droite. 1, 3. Gauche droite. Gauche droite. Gauche. Droite. Gauche droite. Gauche droite. Gauche. Droite. Gauche. Droite. Gauche droite. Ok. 1. Voilà. Da ngay taxaw. 1. 1. 2. 3. 4. 5. 6. On bouge. acca mbokku téléspectateurs yi gis ngeen ko noonu comme ni leen ko waxee woon rek Bébé Ama moo nekkoon noonu doon entraîner ñu ñëw fekk ko mu def benn séance d'entraînement bu xaw a léger parce que li des ci combat bi nag bareetul di leen fàttali ne combat bi lendemain tam xarit la Assane Ndiaye ki nga xamante ne astafirullah mooy Fallou Ndiaye moo ko tëgg mu nekk yaakaar naa dernière journée ci saison bi waaye tamit Fallou grand combat bi dafa nekk combat ba nga xamante ni ñëpp dañ koy xaar mais ñu spécialisé wu rek ci diggante Bébé Ama ak ki nga xamante ni muy Siteu bu anti duñ def dara lu dañ koy nuyu wax ñu fan la toll ak wàccaay fu mu nekk fu mu toll ci wàccaay ak naka la fas yéenee entamé combat boobu noonu Bébé Ama ñu ngi lay. ginnaaw bi ma sant yàlla julli si yonte bi sant sama ñaari waajur nuyu monde entier nuyu sama sëriñ Fall yàlla guddalu fanam nuyu sama sëriñ Sëriñ Mudu Fall yàlla yokk leeram nuyu ñëpp di ziar ñëpp di bëggee waa Yaraax bu baax a baax gi ma yeewoo di ziar waa Yaraax di la bëggee di la ziar bi cameraman ñu ngi koy bëggee di ko ziar moom it di ziar monde entier di ziar ñëpp kilifa diine yeeg kilifa aada yeeg ñëpp leen bëggee leen ziar ñu nekk ci kaso yi yàlla jëlee leen ci caay fete leen kanam ñu nekk ci hôpital yi yàlla may leen wér bañ moo doxi seen soxla xam nga di ñaanu ñëpp jàmm rek di la bëggee di la ziar. ngay waajal combat jël ko ci diir bu gàtt combat bi nga ko jëlee léegi motul 2 mois. waaw comme ni nga ko daan waxee rek di nuyu Bawol gi ma dëkk di ziar waa Bawol li ko tàmbalee Xombal Nduuf Ndengleer Njéen Jokkul Mbewaan Mbarjaak xam nga jëm ba jol kat jol Dakar Baako Mbewaan jëm noonu ba Fisel Mbaadaan Baari Ndondal xam nga jëm ba ak yaay Ndondal Dadak jëm Bambey lépp li ko wër commune Refane dafa nuyu tamit yaay yi fa nekk ak yëpp xam nga samay rak yi fa nekk ak samay mag yëpp di leen béggee leen ziar ku mel ni Fallou Sarr sama rak la te day sonn ci man sama waay la sama xarit la di bégg ñëpp di ziar ñëpp di bégg waale Touba Tour li ko wër lépp sama fans yi nekk ko fi yëpp commune de Touba Tour bi yëpp leen béggee Ngunjaan Mburuwaay Jaak fépp kuy béggee Ama rek Bawol dal si yow rek da ngay sonn si Ama rek mi ngi lay béggee la ziar. combat bi diire bi nga ko jël. waaw diir bu gàtt la amaana guddut maa génn si combat dalaat si combat amaana bi ma génnee si combat tooguma 15 jours amaat combat boo xamante ni parce que 1 mois ay 10 jours la rawee ma jël ko waaw du leen déggante ak samay mbokk sama staff waxtaan si ak ñoom xam ne ñun ay xale lañ si làmb nañ nekk te mooy suñu métier kon dañuy jàpp na tey suba bu ñu bëree daan sax ginnaaw suba bu avance ñëwee dañ ko jëlaat xam ne ay ndaw lañ te àdduna looy def ci ndaw nga ko mën a def ba nekk mag amaan na loo mënoon doo ko mënati loolu la rek. adversaire bi étudier nga ko xam nga ko tolluwaayam ci làmb. waaw Siteu bu Andi mbër la champion la ndaanaan la jàmbaar la comme yeneen adversaires yi ma doon bëre rek. est-ce que bokk na ak yeneen adversaires yi nga doon am. ah benn la rek mënut a wutee ak ñoom mais jàpp na ñoo ko gën a métti sax loolu laa jàpp ñun ñoo ko gën a métti yeneen adversaires yi ma doon bëre ñoo ko gën a métti moom tarut quoi bëre moom méttiwut. mais est-ce que adversaire yi nga doon bëre Ama boo ñëwee tey nga ne may mu yokk Siteu bu Anti ñoo yem wala ñoo gën a métti Siteu bu Anti man damay jaaxle yaay door a bëre combat bu doon toll nii. waaw di bëgg waale 100% Yaraax bi maa leen bëgg bu baax su mel suñu grand Moussa Ndoye wës jàmbaar caatu Yaraax. waxal ci wax ji loolu lépp di nga ci ñëw doom yaay loolu lépp di nga ci ñëw. xam nga
bëggee waa Yaraax gépp Assane Cœur de Lion sama doom yaay Jakarta Africa suñu papa Africa ñu ngi koy bëggee bu baax mu suñu grand la suñu lépp amaan na instant ni jot moo amul temps moo jot moo la gisoo ko xam nga déggoo ko waaye ñu ngi déggante ñu ngi si ñu war a nekk comprendre nga di ko bëggee bu baax di ko ziar bu baax a baax a baax di bëggee wàlle sama coach Abdou xam nga amaan na ma yor si loxo yeeg lépp xam nga waaw lu ma koy wax bëriwul. waxuma loo koy wax de dama ne combat bu toll nii combat bi adversaire bi de taille bi. waaw ma ne combat bi maa ngi soog a bëre sama morom ku ma tollool taille amaan na ñoo bëre ñëpp ñoo mës a sut ñoo mës a ëpp kon maa ngi soog a bëre sama morom kon damay jàpp ne maa ngi soog a bëre combat boo xamante ni difficile si man difficile boo xamante ni war na ma mën a jaaxal loolu laa jàpp rek. loolu lu làmb genn wàll gi ñëpp nee nañ da ngaa juum waroo woon jël Siteu. waaw làmb moo demee noonu làmb boo fi naree nekk di xool lu nooy fi nga bëgg a yegg dafa yegg Siteu Boy Diop daa xool lu neex dem jàpp ko daan ko xool lu métti ñu ne moom Boy Diop jàpp ko daan ko loolu làmb rek amaana bu fekkee ne ma bëgg a bëre ñu ci kaw te nangu maa jaar si yoonu gars yi jaar ah nu may bëre ak ñoom kañ laay bëre ak ñoom loolu la rek. kon xam nga ni adversaire bi nga jël adversaire bu tar la. waaw làmb la comme yeneen làmb yi man taru si man billaay taru si man li may wax gars yi chaque jour rek taru si man te Siteu maa ko dàq bëre. pardon. maa ko dàq bëre te li ma mbapat mbapatu ko. yow loolu nga yaakaar. waaw Siteu mbapatut xam nga mbapati koñ man damaa mbapat damaa tërbiyu làmb yoo xam nga si dara man ñi ma daan si mbapat ak ñi ma daan si làmb bu ma demee ba Siteu di ma të man war naa xoolaat sama bopp ñu ko dàq bëre ñu ko ëpp doole ñu ko gën a tëx ñu ko gën a këx ñu ko gën a wow kong ñoo xam ne sax ñu si mbapat yi laa jàpp daan ko Siteu mënu ma jaaxal mais lii du mbapat Siteu day xeex. kan Siteu du xeexkat day gëmm di yooru. non aju loolu. gëmmkat la day yooru Siteu bu anti gëmmkat la day yooru ku gëmm di yooru noonu neex naa bëreel boo fa dee turu ba fa nga bëgg mu jaar fa du fa jaar. kon yow da ngaa fas yéene fàttu turu bi daal. ay fàttu turu bu neexee yàlla kuy gëmm di yooru moo tax gëmm di yooru neex naa fat te àdduna gépp boo toogee kër ga te ni lay conseillé xam nañ benn turu la. ay turu boobu duma na ci ay duma na ci say morom de. kan la mos a duma. yow mën ngay laaj loolu. laaj tontu ma si. duma na ci say morom. ban morom la si duma. ñaar victoire la am. waaw loolu dara day gëmm di yoore tey nga bërëb gumba moo gën a neex a bëre kii bërëb gumba rek patax ba daal Siteu bu andi moom ñeme woo jàkkaarloo moom naan gumba la. ah bilaay day gumba la day walaay seulement de gumba nga te man am nee naa Baye Fall mi ngi taxaw fi di la xaar xeeru Yaraax bi gaynde gu mag gi nee naa la maa ngi gaynde gu mag gi maa ngi buntu parc taxaw fi ku fi nar a traversé rek ma képp la booy loolu daw laa ko nga chaque jour ma wax la ko yooyu néew ñu si ñun daam luy daw si ñun deretu Bawol ak deretu Yaraax ku ñu ko bëgg a jëlee rek mooy loolu te mënuñu koo jëlee. wax ji boobu ba léegi yaa ngi koy wax nga ko daw laaxu la gi kenn xam. daw laaxu la. loolu nga ni daw laaxu la. sa papa Ada Fass laa soxla sa papa Ada Fass du maag yow te le 18 bu jàllee nga xam ne sa papa Ada Fass laa soxla soxlaawu ma la du man ak yow sa papa Ada Fass laa soxla yaa may dégg lu maa la ko wax Medina képp bu leen neexee dañoo jàmm la jiital la te baa du si lee ma def la lu ma war a def ni mënu si dara xanaa yàlla suñu borom boo bëree ma jàngal la bëree par force làmb ji fi nga ko foog du foofu. du yooyu fan la ko teg. fi nga teg làmb ji du foofu. fan la teg làmb ji. te le 18 nga xam ne làmb ji fi nga ko teg du foofu bi amaana ne jàmbaar bi góor yàlla bi Baye Fall bi lu métti rek la xam lu oyof lu du yomb xamu ko man sama yoon dafa métti boo seetlee sama 8 combats yëpp a métti man danay ragal xam nga gars yi jël ma waaw te man ma si géej gi ragal waruma daam lu daw si man te mbooloo mooy topp sama ginnaaw. te mbooloo ñoo ma yaakaar te damaa gëm ne damaa war a doon roi des arènes Siteu bu andi waruma ko xañ te du ma ko xañ làmb ji fi nga ko foog du foofu sës ma wax la ko làmb ji entraîné na andi doole ju wóor ñu bëri lu metti buñ bëree ci biir bëre ma jàngal la bëre ma ne li ngay bëree du bëre. mais li nga codé noonu booba léegi yaa ngi koy wax kañ nga koy dégodé moom dafa am fu mu teg làmb ji wala. te la 18 ma déppale ko dindi ko wan na ko nii la fii la. moom fan la teg làmb ji nga yaakaar teg du foofu ñu lay jaxase sama dooleem la ko teg. c'est barke Seydina Mohamed laa la wax de te avance bi da koo daw. Siteu bu ko dawoon dina jël avance. non lu ko dee moo ko jëlloo rek. ak boo dawee ba sës ñëw demal parce que yaa ko nangam ak nangam. nee nañ moo la ëpp doole Siteu nee na du sa morom. waaw baax na ñi ko mën a wax ñëpp bi arbitre sifflé dañoo wuri waaw ñi mën a wax maa ëpp doole ñoo ma daa xeex bi arbitre sifflé bu mënee bëreet ba tax sama fell bu romb nga Hercule baal Hercule. waaw ñi ko mën a wax ñëpp bi arbitre sifflé dañoo mujj daw kenn wax leen tax ñu daw damaa dal seen kaw imposé leen wala man xale laa
man xale laa man damay làmb. ay ñoom laay brisili yooyu noonu saa yi kii du yooyu de. waaw Siteu bu andi bi Siteu bu andi benn tur la kii ma wax la ko fa la ndox may jaar boo ko bëlee rek ndox mi dama fu mu jaar te le 18 ma wax leen waxoon naa leen ko. Fallou Ndiaye nag Fallou yaa ngi door a indi combat ba nga xamante ne Fallou ki lay sélectionnel war naa kaa xam naa ni maasa fa jaar waaye ba léegi Ama ci préparation combat bi des 10 jours ñu gis ni dafa mel ni pare nga carrément. waaw maa ngi ànd ak samay mbokk ànd ak samay grand ñi ma war a àndal ñi ma war a nekkal ñi may nekkandoor si bis bi ku si mel ni Thier business pro Omar Makhulaay Góora Ibra bu Ama sama staff bi Ndour Amir Gueye xam nga staff Ama bépp di leen bëgg di leen ziar di leen gis nañ taxawaay gis nañ lépp amaa na làmb ji ñun lu ñu ñor si làmb ji ñun xam nañ ko dañoo war a ñëw waaye rax ñëpp kenn warul des bool gi ma dëkk kenn warul des làmb ji làmb mobilisation ñuy war a mobiliser lu bari doole ñoo investir suñu bopp te le 18 ñu xam ne gaynde gu mag gi mooy jënd te gaynde gu mag gi buy jënd dara du des yaraax lépp lay raafal yéen bi nga yaakaar ni diisul nga war a ubbi semaine bi ci topp Moussa war a ñëw jàkkaarloo ki nga xamante ne mooy Mbaye Gouy Gui. waaw loolu lépp làmb la rek chaque jour tàmm naa ko parce que dama naan pare combat caat wër jàmba war a bëri caat war a bëri ma géré ko daan ñoom ñoo daan baa ma war a bëri jox caat loolu si dara amaana son bépp loolu laa bëri caat ci galaam bi te ñoo doon anandrement loolu si dara xam nga di woo ñuy jàppale si làmb ji Ahmed Dramé moo ñu jox lii lépp parce que amaan na mi ngi sonn su mbëri yaraax yi mi ngi sonn su ñun Ahmed Dramé amuñu fayam amaan na suñu combat wallaahi lépp moo koy def parce que Serigne Touba mention spéciale gis nañ taxawaay bi su ñun Ahmed Dramé li nga bëgg yaa ko xam yàlla la ko yàlla defal te combat yi booy def moroom yi ne amaa billet yi mel leen lépp amaana lépp Ahmed dina ko gérer te wax na ma ko te dee na ma ko te combat yi passé defoon na ko xam nga di woo Ahmed ci combat bi di ko Ahmed booy soxla nañ billet te stade daa war a fees del gaynde gu mag gi moo war a jënd te gaynde gu mag gi buy jënd buy dem stade fi dara du fi des lu mu romb da koy këf yu baale kon le 18 bis la te booy bu ndaw boo ree jënd rek ñu xam ne bis la. nga jàkkaarloog Siteu bu anti arbitre yaa ngi dégg mu teg ci doole di woo maire Yaraax Babacar Mbengue ñu jàpp ci combat yi si mel ni suñu grand Pape Samba ñu ngi koy bégg bu baax a baax Pape Samba combat yi gis nañ ni ñu ci taxawee ni ñu ci sonnee amaana taxawee yëpp ñu ngi gis lépp kontaan nañ ci moom bu baax a baax a baax a baax taxawee yëpp mu ngi ñëw su mel ni maire Yaraax Babacar Mbengue ñu ngi koy woo si combat bi maire Xombal Magay Boy Magay ñëwal jàpp si combat bi yoon la nga jàpp si am na loo ñu wax ngay déglu Lamine Gueye waaw ñu ngi lay woo si combat bi grand combat Lamine Gueye ñëw nga jàpp si amaana mooy loolu naa la boole sama grand Abdou Sylla waaw combat bi seen combat la ak Lamine Gueye Magay Boy waaw combat bi seen combat la doomu Bawol mooy jën doomu Xombal xam nga maire ngeen si rax Fallou Fall dañuy jàpp si combat bi amaana grand combat la sunu grand Baara Dieng Baara waaw ñoolu ges suñu yor suñu waay nga suñu bis sag da nga ciy sol na nga ciy jàpp nga ñëw wan ne bi grand combat la Xombal ay kaar si war a jógee ak billet yi ñëw jàpp si bu baax saam doon ni dara yëngoogut waaw ñuy jàppale Ama ñëpp di sonn si Ama ñëpp maa leen woo si combat bi Ama isaam toni soxla na jàppale Ama bi mooy sa premier grand combat waaw bi mooy sama premier grand combat ma war a ñëw mobiliser lu am doole dama doon def benn dama war a ñëw def fukk kon il faut ma woo ñi may jàppale ñu ñëw jàpp si combat bi ndax lam ji lam la boo xamante nii xam nga fu ma toll la lambu xale la te lambu xale boo ñëwee da nga war a indi doole indi supporter indi lamb te yëpp lañ bëgg a def bu neexee yàlla dañ koy def te bu andi pareel xam ne am nga combat bii di yooyu de bii bu ës bi la bu dëgër bi bu wow kongo bi ku ne daa yomb rek mi lay nax ku la yomb la bis bi rek tooñ na la te bis bi warut a yomb waaw mënut a yomb de te du yomb ku ne daa yaa mën Ama ba yaa ko ëpp doole ba yaa ko dàq bëre mi ngi lay nax bii di yooyu bi gaynde gu mag la moo ne si parkaan bi fu ñëw mu defeer la yóbbu te le 18 nga xam ne jàmbaar ji nga ko sekkal Baye Fall bi waaye raax dañ maa yónni yàqamti ma waa Bool waa Nduuf waa Ndeng Leer waa Xombal aw ma seen fay dañuy sonn si man mu dara du dara waaye raax na mention spéciale maa ngi woo yaraax gépp li ko dara yaraax montagne xam nga yaraax montagne feeraay jaaru waale mbaxal waale daan yaa ngi dégg neexle sant yàlla ñëw ba waajur xam nga Daaru Salaam Dalifor Maris
Yaraax kip ku ma dëkk Kasanka kip ñëpp maa leen di woo si combat bi ba Antoine mafia bi mafia géej gi maa leen di woo mbaam Modou mbaar bi mbaaru Modou booyee fa nekk takarikin yi xam nga waa Vegas maa leen di woo si combat bi xam nga dem ba def leen sama mafia bi ne foofu géej gépp mafia yi ne si géej gépp maa leen di woo dina wax combat bi seen combat la sama mool yi ne si géej gi xam nga war léegi teer si waajal bis bi maa ngi woo ñëpp di leen bëggee di leen ziar combat bi seen combat la Yaraax gépp maa leen di woo ni ñoom ñu waajal ñu dem ma jàpp du ma daan di bëggee Ibra bu ama aw ma fayam day sonn si man ak Gora Ñing aw ma fayam day sonn si man si mel ni Ibra Dieye mooy Ibra bu ama day sonn si man Gora Ñing Omzo bu ama Omar ñu ànd def lépp Gora Thiam yàlla boole ma ak moom xam nga Dame Sène Lamp Fall Lagro Sine Saliou man ak ñoom ñoo màggandoo defandoo ñëpp di leen woo si combat bi xam nga seen combat bi seen combat la di woo ñëpp di woo Mame Cheikh Mara bu yëmbal Mame Cheikh di la wax maa lay woo bu baax a baax a baax yàgg nokoy sa jabar maa lay woo bu baax a baax a baax Mame Cheikh sama waay la ndax combat bi yow laa ko tuddee drapeau dama koy jël andil la ko yàgg sa soxna nokoy yaa ma dégg di la wax combat bi sa combat la Mame Cheikh borom yëmbal sama waay la sama xarit la xam nga maa lay bëggee di la ziar bu baax di bëggee ñëpp di ziar ñëpp di woo waa Yaraax gépp si combat bi di wax maa leen di woowaat si bu anti li ma koy yóbbante bëriwul le 18 soreetut jaru wax jaru yooxu te ay xale lañ dañoo war a jëflante te bu arbitre sifflé nañuy jëflante jàmbaar nga ko sikkal te jàmbaar bi lay jëflante te le 18 boo ñëwee nga xam ne mbër bi ñëw na champion bi ñëw na ndaanaan bi ñëw na jàmbaar bi ñëw na Baye Fall bi ñëw na loolu mu la wax daj li ma lay wax dama bëgg nga def ko sa bopp ñun du yooyu de bi ama bi la du topp si ginnaaw kenn du maru taatu kenn yaa ngi dégg du daw làqu kenn yow yaay daw làqu mag bi yow dunguru maan nga yow gëmoo sa bopp da ngay wéeru waat te ñun duñu wéeru kenn di ngay wéeru di texu di xam nga yooyu yëpp dérangé wu ma soxlaawu ma la sa papa Ada Fass laa soxla soo la nga xam ne sa papa Ada Fass laa soxla combat bi jàll ak jàmm bu arbitre sifflé boo dëggalee sa bopp ma duma la boo bëree ma daan la jàngal la bëre wala la maa la nga nekk xale fa ma nekkoon jógewu ma fa duma la may dara te loo ma may ma jël bit bi xam naa ne yembees egsi na pare jarul wax yenn yi jaratu ko fi am nga làmb de ku ne la yomb na yombal na la ko xullu am de fii lu yomb amu fi xeer bu wow koŋ bi xeeru géej gi moo fi nekk ki tefes bi laa toog jaaxaluma de yi ngay teg jaaxaluma stratégie yi nga indi yëpp jaaxaluma waaw di bégg waale Fallou Ndiaye promoteur di ko siyaare amuñu fayam amaan na ñu kër lu sori yu bëri moo ko eggale di ko ñaanal jàmm di ko ñaanal wér di ko wax yembes tey nañ ko woo biyey soxla nañ si yu bëri pour gars yi ñëw jàpp ci isaat dañ ko war a feesal Fallou Ndiaye maas ñu ngi koy bégg bu baax di ko ziar xam nga di bégg ñëpp di nuyu ñëpp di nuyu waa Yaraax di bégg waa Yaraax di nuyu waa Bawol di bégg waa Bawol di leen wax nañ ñaanal jàmm di bégg sama cameraman di bégg sama doom day bii bi di ñaanal ñëpp jàmm jaayef acca noonu lañ koy defee yéen a ko dégg du samay kàddu ay kàddoom la Siteu am nga combat loolu la Ama wax nee nag ñi la koy yombalal nax nañu la kon noonu la ñuy def rek dox leen dig daje incha allah ci beneen émission ak keneen beneen bër xam naa bu ñu fi jógee dañuy dem jëli Siteu bu anti rek moom tamit mu def réplique am mais bégg naa leen siyaar nañ leen Fallou Ndiaye bonne chance à toi jaajëf